ñal farima tor ñala tan ki pima dum ndey we ñay mi du gantu du tim du saga bari we nguran pey sa kër maam ya defarat juma ya jekkal xabru ya bok ndey Maxtaar mi parlu paral nguran uf na njaboot gi jambar léegi jambar joni jani jambar saa yu xareb mette ku ne ay jambar sam xel dootul toog jambar nday ja day makub doom baay ba day naan wal Elisio moom la leen wan noonu mu nekk doomu Honor and Bliss te ne dafa changé joxe nga xamante ne si moom moo ko war moom mooy Ala Accu nekk rakku Tidiane entraîneur mu barak waaye ki nga xamante ne si moom la leen wan noonu c'est le numéro 2 nekk nga xamante ni mooy Mbaye Babacar le fils de Garouza dan xil danseur dan zig nozone danseur ànd ak numéro 1 bi Damal Amari Ngone Sobel ñoom ñaar ñu bokk benn écurie mu nekk lu am solo nga xamante ni moom leen woon xacc boobu noonu nag moom mooy nga xamante ni mooy Poutine nag Xaadim Samb moo ko moom waaye boo doon sa turandoo musiba am sa turandoo xeexkat la cey Poutine nga xamante ni si moom leen woon noonu nag façon wu noonu nga xamante ni si c'est le numéro 7 sa kokki 2 le fils de Kelfou Salif Kobar moom moo ko war Kelfou tel quel akara la bis ter gir te revers nasrullah numéro 9 ba nekk noonu nekk maga neex le fils de Pantagriel peintre célèbre numéro 5 ba dem noonu ndeysaan maga neex a ngi noonu ndeysaan Pantagriel peintre célèbre ndeysaan Mbaye Diène Diallo moo ko war jockey bi xew si jamono le jockey Tawfekh ka sak zone bu la parce que Omar Bawo Junior moo ko moom moo nga noonu di jëm ca départ ba ko koy maga neex numéro 10 ba nekk noonu nekk nga xamante ne si moom mooy Mambo King le fils de spécial Zing King Mambo Mr Prospector sa xel dem si maître Moussa Mbacké Mr Prospector réseau natif danseur fas yaa ngi ran mel ni léegi mu jekk jóg nañu lii la amateur yëpp doon xaar 1650 mètres la ñuy daw Poutine moo mal lu bari waaye mu ngi gas di ñëw jóg nañu maga neex moo génn lang ak 10 ans 3e position nga xamante ni moo war ne mooy façon wu noonu nga xamante ni moom mooy Mambo King maga neex moo génn day jaab rek 2e position 10 ans mu ngi daw lu bari 3e position Mansour Fall gars yi ci des nag ram moom ñee lañ def njiitum golo def mbalaanu jàmma Diop tourné fi nga xamante ne si moom mooy tournalu Mbaye Diouf bi waaye ba léegi nga xamante ni moo génn moom mooy maga neex doomu Pantagriel la 10 ans ñëw na si kawam dal na si kawam carrément 10 ans génn na doomu la Grande Royale wante nga xamante ne si mooy baayam mooy Londrens Motatir almamul jési serpent alternative danseur 10 ans ngi nii xacc la moo ngi nii di gas di ñëw 2e position maga neex 10 ans ngi nii di morom ba gétru ëmam maga neex ñëw na Mansour Fall ñëw na Mbaye Babacar ñëw na wante Poutine moo jiital fas yi wante ba léegi nga xamante ni moo génn moom mooy 10 ans maga neex génn na bu Omar Bawo Junior le fils de Pantagriel peintre célèbre mooy baayam Elisio ñu ngi ko téye ci groupe bi dawal nañu Elisio potaxlu na ñëw wante ba léegi ki nga xamante ni moo génn moom mooy Elisio Pantagriel doomam moo génn muy maga neex Elisio génn na Honor and Bliss Ije Sonor Kenmar Kalamun Zedan 2e position nga xamante ni moo fa ne mu mel ni fidèle la wante maga neex takkaat na wante ba léegi Elisio lim jàpp bàyyi wi ko Elisio ngi noonu tourné fi nga xamante ne si moom mooy tournalu Kër Mbaye Diouf bi wuti fi nga xamante ni mooy tournalu Ngaabu bi waaye attention Damel Amari Ngone Sobel mu ngi ñëw di daw lu bari wante Elisio ba léegi moom moo génn xàcc la tey daa changé jockey Elisio professeur Sakhir Thiam Elisio Girimo Elisio Diop Bourax Elisio Damel Amari Ngone Sobel Elisio Damel Amari Ngone Sobel Elisio première Elisio 2e Damel Amari Ngone Sobel 3e Mamou Kor
c'est le favori groupe C bi doomu Honor and Belize la Ije Sonor mooy mamam Ken Mar Kalamun Zedal na Elisio sa xel dem ci professeur Sakhir Thiam Elisio sa xel dem ci écrit réuni Elisio nag tey dafa changé jockey wax naa leen ko sànq nga xamante ne si moom moo ko war moom mooy ala accu ñu naan ko Ousmane Ka oh là là daw na nu ba tey Elisio moom moo raw première mu nekk loo xamante ne lu ama am solo la ñuy félicité baax a baax professeur Sakhir Thiam félicité baax a baax Girimo waa écrit réuni Tafa Dieng Diop Raax Tafa Dioum Ve Wade Baye Sow ak Badou Diagne ndeysaan coiffeur bu mag bi boo bëggee wattu rek demal si moom kenn mënu ko moom Badou Diagne ndeysaan nekk R100 waaye Elisio ngi nii ndeysaan Elisio bu écrit réuni Elisio bu professeur Sakhir Thiam waa nga xamante ni moom la ñu wan noonu écrit la Saint-Louisien la jógee ñu naan ko Ndeye Maguette nag moom doomu Cibotin la Cibotin Fabrice White Fabrice danseur na zone danseur fas yaa ngi noonu ci biir paddock bi waaw nga xamante ni moom la ñu wan noonu Dieng la Toos Ndiaye moo koy indi kooku nag 3 mois lañ koy wax waaye kii wu doon de Trondom musibaam Trondom am na 2e grand prix chef de l'État Trondom raw na grand prix de la Renaissance africaine tey 3 mois Moussa Baaw moom moo ko moom mu mel ni dërëm gi génnul gaal gi lépp baaw la 3 mois bi Lepic moo ko jur ndeysaan Lepic Bali Ngari Sada Joel no zone danseur sa xel dem ci capitaine Thomas Sankara sa xel dem ci Malen waaye 3 mois bële Wacky Martin moo ko jur Miss Wacky le coureur Nouriev no zone danseur ndeysaan numéro 5 baa ngi noonu nekk nga xamante ne si moom mooy Baye Iba Bao ndeysaan waaw ndeysaan kokoy mojo peex ndeysaan le fils de Mbaye peex borom peex ndeysaan borom TFM 1 ndeysaan tey Babacar Mar le cameraman de tous les temps oh waay mojo moo sañse tey waay mojo xool lim laal xoolal suuf gi may lii bu la de nii la wala bu la big kenn xamul lu mu doon ndeysaan tey yàlla ndeysaan Matar Seck ngaaya ngi noonu ak doomu ndayam ndeysaan reporter bu mag bi gaay neen reporter xale waaye reporter pa cey pa Matar Seck ngaay moom it kenn mënu ko ndeysaan kii non waaye yow Matar Seck ngaay doon Ablaye Naar Samb waaye kii moom moo doon waa ngaay kii moo doon waa Kër Massar waaw numéro 4 bi moom la leen wan noonu nekk nga xamante ni mooy soppe ci pour les 2 ans yi grand prix la ñuy daw grand prix docteur Bao soppe ndeysaan bekiri cuuj sangal kam ndeysaan Matar Noble moo ko yor soppe le fils de soleil de minuit jon ko at Sada Joel no zone danseur moo mat fasu course lu ñaari at képp la mashallah soppe nag ndeysaan aa nekk mal 2 ans nga xamante ni mooy ñëw noonu nag mooy fasu mata bàyyi xel muy Balaz raw na fi ñu dàq ko mu rawaat ñu dàq ko Balaz nag bana daala ni wax papaam Lat Diop moom moo ko moom mu nekk loo xam ne lu am solo la ndeysaan nga xamante ni moom mooy ñëw noonu nag mel ni sant yàlla la ndeysaan sant yàlla nag Njambe Jeey moo ko moom sa xel dem ci Malick Ñaa sant yàlla ki nga xamante ni moo ko jur moom mooy Honor and Belize Ije Sonor Ken Mar Kalamun Zadaan sant yàlla sa xel dem ci masalla bu Njambe Jeey cey Njambe borom Mantulaay borom Miss Thiès borom Mediana tey moo dawal si nga xamante ni mooy sant yàlla numéro 10 ba nekk noonu nekk Amina nag Adja Cheikh Seen Ndoy moom moo ko moom Fogo moom moo ko yor noonu entraîneur la bu mag ndeysaan cey le numéro 3 baa ngi noonu Baye Bass 3 soleil de minuit jon quart Sada Joel no zone danseur Ryan nga xamante ni moo ko moom mooy Ryan Hassan Hazard la ilaha illallah jockey yaa ngi noonu mu nekk loo xamante ni lu am solo la jockey boobu daa mel ni Kasaaku Iba Ba wala Kasaago Dominique Aboris ndeysaan tubaab bi xew ci jamono ndeysaan cey course hippique sport noble la
Matar Seck ngaaya ngi noonu Saliou Gaye ngi noonu moom it mu nekk jockey boo xamante ni jockey bu yaru la macha allah Saliou Gaye ngi noonu ndeysaan waaw cey jockey yi ndeysaan ñi ñooy war 2 ans yi ay xale yu ndaw macha allah ndeysaan Amadou Diallo ngi noonu borom 2STV borom micro central bi doomu ndey mo job xadi ba ndeysaan sëñ Adi Seck mooy dem noonu di dugg kooku sëñ Adi Seck nekk noonu nekk Balago cey mu ngay kaaba de cey Balago tey 1650 mètres ngay daw cey Balago nekk noonu bu mbay jeet mbay waaye yóbbu na ko fi nga xamante ni moom mooy ndeysaan kii kan la nekk noonu cey kii kan la bu Omar Bawo Senior cey kii kan la Pret Anjoy mooy baayam darke Ansel acclamation royal applause wajib tiri may best nation danseur ndeysaan numéro 8 beeg numéro 9 bi Omar Bawo Senior moo leen moom muy kii kan la ak Balago dañoo def transfert dem écurie Lamba Faar mu nekk loo xam lu am solo la ndeysaan numéro 12 ba nekk noonu nekk nga xamante ni mooy secrétariat le fils de Moraes Kaldoun Neves Kaldoun Karo Fortino ndeysaan secrétariat fasu mara bàyyi xel la Moustapha Assem moo ko moom Moustapha Assem moo ko moom le numéro 13 moo nekk noonu nekk kan Béat moom it le fils de Moraes la Moustapha Assem moom tamit moo ko moom fas bi dafa def si course de rentrée Moraes Kaldoun Neves Kaldoun Karo Fortino Grisor Robert Nasrullah ndeysaan ki nga xamante ne si moom la leen wan noonu mooy le numéro 2 nekk nga xamante ni mooy Damel Makhouredia Koli le fils de Texas Rens Birse Rens dan tayem dan xel dan zig zone dan seur numéro 1 bi nekk tamit Damel Major 1 moom tamit doomu Texas Rens la Birse Rens dan tayem dan xel dan zig zone dan seur ndeysaan numéro 11 ba nekk noonu nekk nga xamante ne si mooy Maguette Seck ndeysaan le fils de Barbalo Sisi Kasanango Soumadoun Kaldoun Karo Fortino Mor Seck moom moo ko moom waaye nee nañ jockey à cheval maa ngi àndanteeg Babacar Mar waaye journée bii nu tëgg dañ koo jagleel professeur Omar Bawo Senior ku ne xam ne ni professeur Omar Bawo lim daan def ci course ku ne xam ne ni professeur Omar Bawo persan yi mu daan indi ci course indi persan yu ci mel ni Teramo ak ñoom Bambi ñu juddulu Amina Oumar Raw ak yeneen persan yi nga xamante ni indi na ko di def élevage tey turandoom bi nga xamante ni moom la ñu dippee professeur Omar Bawo di Omar Bawo Senior mi nga xamante ni moo doon Mbawo doon Leget Bawo doon bàyyi mi bokkale Bawo jëri écurie Lamba Faar tey la ngaa bëri bi waaye xoolal li Omar Bawo Senior def li professeur Bawo amul woon Omar Bawo moo ko yeggale muy grand prix chef de l'état 4 fois consécutif moo ko dugal famille Bawo ñu leen di félicité bu baax di ko ñaanal yàlla waaye tey fas yëpp bég nañu waaye tey fas yëpp ngeexal nañu waaye tey sunu maam Ibo Kole Bawo fu mu tëdd bég na waaye sunu maam professeur Bawo fu mu tëdd bég na ñu ñaanal bu baax Omar Bawo Senior yàlla defal ko jàmm xam naa pourcent yi nga xamante ni professeur Omar Bawo indi woon na ko fi Las Palmas dina ma ci dikkal Las tey sama yaram dafa daw tey damaa bég tey damaa kontaan waaye en tout cas daal Omar Bawo Senior mi ngi nii nag def si na l'arrivée ànd na moo ko see ministre la ni nga ko waxee muy grand prix docteur Bawo ndeysaan waaye mu mel ni docteur Bawo moom moo fi noon nga xamante ni mooy Fiteur Belxel waaye Fiteur moom moo ci Idrissa Seck Fiteur Belxel Beli Roketik Omseti Dor waaye indi fi tamit nga xamante ni mooy Teramo waaye sa xel dem ci Yacine sa xel dem si Bambi comme ni ko Koso waxee sa xel dem si 3 mois yaay very good yaay Aminou ma mu nekk loo xamante ni lu am solo la Koso Peex nag tey la ñuy njëkk a daw 1650 mètres parce que ñoom 1200 mètres rek lañ doon daw 1200 mètres lañ doon daw 1000 mètres lañ doon ak 200 mètres tey dañuy daw distance bi nga xamante ni ñoom la pré 3 agents yi daw muy 1650 mètres ci garabu filaawo yi la ñuy jëlee départ ci garabu xottu butéel yi la ñuy jëlee départ ci case des tout petits bi la ñuy jëlee départ foofu tournal may Aïda Mbaye borom ceebu jën Penda Mbaye bu neex bi maa ngi koy soog a indi parce que dañoo nekk ci fin koor ba ba léegi indi wu ma la woon ndax dañoo wooroon tey indi naa la mère Aïda Mbaye borom ceebu jën Penda Mbaye bu neex bi jóg nanu grand prix bi jóg nanu ñoom ñëpp jógandoo nanu lii la amateur yëpp yaakamti woon ki nga xamante ne si moom moo ñëw si kanam nag daf may nduru Damel Major Koli
ou bien Damer Madior 1 waaye kii kan la ñëw na Baye ba Baawo ñëw na Blaze ñëw na sant yàlla nag mu nga xartu bëgg a dem bii mi ni ko teel na 1650 mètres la ñuy dal waaye Baye ba Baawo ba léegi moo génn ko sa peex. jërëjëf Las Palmas Baye ba Baawo moo génn waaye gis naa fu fasu mel ni Blaze mi ngi noonu ci wetam waaye gis naa fasu mel ni soppe am na soo gis naa fasu mel ni soppe waaye Baye ba Baawo ba léegi moo génn waaye gis naa kii kan la Cheikh Wade. jërëjëf ko sa peex kii kan laay noonu waaye Blaze moo ne ci kanam deuxième position nekk Baye ba Baawo waaye troisième position nekk ka nga xamante ni moo di kan. waaye moo ne troisième position secrétariat mi ngi noonu dawalu noonu nañ leen ñoom ñëpp 3650 mètres la ñuy daw ki nga xamante ne moo ne ci kanam mooy le numéro 8 di ki nga xamante ne moo di kii kan la moo ne ci kanam ba léegi Las Palmas gaa yaa ngi noonu tournoi professeur Sakhir Thiam di dem bu ñëwee dañuy teen ndeysaan Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade Blaze moo génn ànd ak nga xamante ni mooy kii kan la nag Omar Bawo Junior moo ko moom c'est le fils de Pret and Joy Dark Ansel acclamation royal applause wajib tirimay best nozon danseur waaye Fallou Diop li nga nar def tey jii boo ko defee di nga fa waaye udul fay ndax grand prix bi docteur Bawo lañ ko tuddee Omar Bawo dawal si kii kan la waaye Baye ba Bawo ñëw na Blaze ñëw na dawal nañu sant yàlla ngi daw lu bare bari Njambe Jeey moo ko moom Baye ba Bawo génn na Baye ba Bawo Daram Sarr Rembo Kes bulu singirum ret gud Nasrullah waaye ko sa peex Baye ba Bawo bu rawee première da ngay jooy ndax Baye ba Bawo Baye ba Kole Bawo lañ ko tuddee leen grand prix bi ci docteur Bawo lépp mu nekk famille Bawo ko sa peex Baye ba Bawo moo génn waaye Blaze mu ngi koy dàq ak kii kan la Blaze mi ngi koy dàq ak kii kan la ba léegi ba Bawo moo nekk ci kanam ba kii kan Baye ba Baawo moo génn deuxième position nekk ki nga xam ne moo di Blaze troisième position nekk kii kan la 200 mètres bi dina metti bu ñëwee dañuy teel Las Palmas waaye ki nga xam ne moo génn moo di Baye ba Baawo Baye ba Baawo moo génn doomu Daram Sarr Las Palmas. Baye ba Baawo Blaze Baye ba Baawo roon na première deuxième Blaze troisième sant yàlla. raw tey waay wax naa ko sax nee na Baye ba fu mu tëdd bég na Baye Adama Bawo fu mu tëdd bég na Baye Dame Fall fu mu tëdd bég na waaye Baye Amar Bawo Junior fu mu tëdd bég na tey kenn mu sa gis lii tey Mbaaw yëngu na jërëjëf ko sa peex tey Bawo yëngu na ndeysaan Baye ba Bawo moo raw première Yamar Gaye nag moom moo ko war Baye ba Bawo nag ki nga xamante ne si moom moo ko moom mooy Mouhamadou Lamine Diop président des courses hippiques Baye ba Bawo nag tey grand prix bi professeur Bawo lañ ko tuddee Baye ba Bawo raw ko mu nekk loo xam ne loo am solo. Borom toi et moi surtout Bambek Yacine yaay very good yaay Amina Ouma Omar Bawo Junior yaay borom sungu fës njël bañ cin li dëppe moo tax nga jox leen njël buñ toggee maa ñu coob ba suur ni la njokka njël dàq leen na rawante luñ fi teg yaa koy jël yóbbu ko ngor jaaraama di fa xumbal borom jëf jël waat naa ni yaa leen mën borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex ay borom El Capo borom tawfeex man di damba dongone malem borom palmarès bu ris bi 2019 ku tunu de ebam xajul si ñi 2021 mi nu uma fii la sam benn la fi 2022 ku wax Mbaye Diène Mbaye wax naaru góor waaye ku wax Mbaye Diène Mbaye wax Ala Demba Seck Mbaye tey ñuy daaw journée bi nga xam ne moom la ñu jagleel professeur Omar Bawo waaye dañuy trophée yi maa koy jël indi ko jox ko sama rak sama xarit Omar Bawo Junior Mbaye nuyu na. waaw Père maa ngi lay fay di la gërëm suma rak maar waaw boo mu joxee micro bi damay comme lu may wax rek damay sawar wax si affaire fas yi parce que bu ñu tuddee ku mel ni professeur Bawo course bu mel nii te mu doon suñu kilifa lu nekk mu def ko si fas ñu ñëpp mu teet ñu si fas tey ba ñu ñëw yor nekk ay propriétaire kon dañuy sant yàlla bu baax di ko ñaanal foofu mu nekk yàlla ko yàlla xare àjjana. tey nag bés la boo xam ne nii Bawo yëpp a ko moom dañ ko jël tuddee ko professeur Bawo mu yóbbaale leen ñoom ñëpp vraiment muy bés boo xam ne képp kuy wax fas di wax course sa xel dina ci professeur Bawo ndax xëy na bu woon ak moom élevage fas dina yéex egsi fi mu yegsi tey Sénégal moo tax dañ ko amee lu njukkal boobu nag dañ ciy jéem
mais mënuñu koo matale te wax dëgg yàlla biñ ko defee rëcc wuñ ko ndax njabootam yëpp teew nañu madame Ba wax dëgg yàlla démb defal nañu teraanga yu rëy defal na ko course ak wax ju rafet wax dëgg yàlla moom it ñu di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam di ñaan yàlla barkeel njabootam ñëpp ñi bokk Mbao aussi ñu leen di ñaanal yàlla guddal seen fan yàlla yokk seen wërsëg yàlla yokk seen sutura yéen wax dëgg yàlla kontaan nañ lool ci ñoom. di leen baalu àq ñëpp ci weeru koor gi wax dëgg yàlla professeur Oumar Bao duñ ko tuddee course mënuñu koo ñàkk bañ a teewee donc ñu ñëw itam parce que nga xam ne Mouhamed Lamine Diop di président du CNG moo ko tuddee sama papa Iba Collé Bao mu ñëw prix spécial bi donc hasard amul parce que ñoom ñaar benn lañu woon wax dëgg yàlla suñu xol seet nañ loolu ñu bokk lépp wax dëgg yàlla waaw professeur Ba bi nga xam ne moom moo nekkoon pionnier de l'élevage équin au Sénégal indi fi étalon bu nekk waaw njëkk fi créé à privé moom ak professeur Pape Alassane Diop ancien président du CNG national donc di baalu àq ñëpp waaw di ñaanal tamit suñ ñu fi daan nekkal ñu wàññeeku ñu mel ne le président Cheikh Tidiane Niang di ñaanal ñoom El Hadj Youssou Diop Pape Alassane Diop Bàcc Diop ñoom ñëpp kenn bañ a di leen ñaanal yàlla xaar leen àjjana ñi fi nekk it kenn bañ a manqué di remercier itam suñu yaay yi yaay bi Collé Bao ak Adja Ndeye Khady Kébé biñ ko waxee lii mosul dugg ci affaire yi mais moo jël dafa benn participation sëñ waaw donc loolu mooy affaire yi leen cër bi ñu leen jox kontaan na ci lool course bi comme ni nga ko waxee ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi gis nga ni ñu ko waxee ñoom Mbène Diagne ak président Khassim leneen événement bi gën a am ci monde bi du amoon duñ fa tam fii la ñuy ñëw toog yéen tam di leen féliciter parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo parce que course dañ ko war a vulgariser yéen a ko war a vulgariser am na ñoo xam ñi ngi toog seen i kër ci li ngeen di jàllale fii la ñuy seetaan donc yéen itam suñuy proche collaborateur ngeen di leen sant di leen gërëm dañ ci yëpp jàppale c'est une activité économique boo xam ne dañ ko rentabiliser parce que tey fas bi yow prix bi li mu am jockey bi am na ci 20% entraîneur bi 15% ak ñeneen ñuy tourner autour des aux alentours donc loolu aussi ñu xam ko l'état nag c'est une continuité am na ay projets yu ñu ci tegoon donc état continuité la dinañ ci continuer dox yi lu ci mel l'hippodrome national ak yeneen ay box yu bees yooyu yëpp incha allah ñu ngi leen sant leen gërëm merci. jërëjëf Babacar Mar jërëjëf Djily gis ngeen kàddu yooyu nga xamante ni moo fi am. waaye Abdourahim joxe na fukki nangu. waaye Amina Ouma lim jàpp bàyyi ko waaye Abdourahim ba léegi moo génn doomu soleil de minuit la mu gën kuwaat Abdourahim tondu course si say maam baraw si say maas tey référence nga royu kaay nga Omar Bao ngalawaay entraîneur ak jockey amateur reporter lépp luy ehlu course ñëpp bëgg si yow tey borom expert comptable dangay dox si saabul di naan eau potable te doo yor portable soo ko gisee avant tout fa ngeen toog ci table talbe seen Muntaxa bi borom mbég me taar mi borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex ay borom El Capo borom tawfeex mu ndiga borom toi et moi surtout Bambek Yacine yaayi very good yaayi Amina Ouma Omar Bao Junior yaay borom sungu fas njël bañ cin li dëppe moo tax nga jox leen njël buñ toggee maa ñu coob bu suur ni la njokka njël dàq leen na rawante luñ fi teg yaa koy jël yóbbu ko ngor jaaraama di fa xumbal borom jëf jël wat naa ni yaa leen mën borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex ay borom El Capo borom tawfeex mu ndiga dem ba ngoone mbalem borom palmarès bu ris bi fas yi nag ñoom duñ yàgg si box ba ñu duggee rek dañuy joxe départ bi mel na ni jóg nanu naaru góor yi jóg nanu laaw defati na waninam deuxième position Moubarak mu mel ni Moubarak génn na wante Linguère Tening moom moo jiital fas yi Moubarak moo génn doomu King Charlemagne la deuxième position laaw ci botin troisième position Ndeye Fama Der King Charlemagne wante Linguère Tening moo jiital fas yi El Capo mu ngi jàpp Diofior mu ngi job Lat Fatim Anta Ndiaye ba Omar Bao Junior mu ngi jàpp wante ba léegi nga xamante ni moo génn jërëjëf Las Palmas Moubarak moo génn ba léegi waaye Linguère Tening ñëw na ci kawam gis naa Ndeye Fa laaw ñëw na ci kawam en deuxième position gis naa en troisième position Linguère Tening gis naa en quatrième position El Capo ak Diofior Cheikh Wade jërëjëf ko sa peex ka nga xam ne moo génn moo di Moubarak doomu King Charlemagne deuxième position nekk ka nga xam ne moo di Laaw troisième position nekk ka nga xam ne moo di Ndeye Fama Der quatrième position nekk ka nga xam ne nekk si diggante ka nga xam ne moo di Auguste ak ka nga xam ne moo di Lat Fatim Anta Ndiaye waaye ba tey
xam ne moo nekk ci kanam mooy ki nga xam ne moo di Moubarak ñu ngi noonu di ñu romb deuxième position nekk nga xam ne moo di Ndeye Fama Der waaye dawal nañ El Capo dawal nañ Lat Fatim dawal nañ Linguère Tening gaa yëpp dawal nañ leen ñu ngi noonu tournoi professeur Sakhir Thiam bi Las Palmas. ba léegi Moubarak moo génn doomu King Charlemagne la ngañ mu ndaw moo ko war deuxième position Lat Fatim troisième position El Capo wante laaw bàyyi na complètement Ndeye Fama Der jaar na si kaw wante ba léegi Moubarak moo génn sa xel dem si Tidiane Moubarak King Charlemagne mooy baayam nu rêve no zone danseur Moubarak joxe na 3 longueurs dawal nañu El Capo dawal nañ Lat Fatim Anta Ndiaye Moubarak mu mel ni dafa nar a génn ba teer tey wante distance bi distance am la Moubarak ba léegi moo génn Moubarak King Charlemagne dawal nañu El Capo dawal nañ Ndeye Fama Der dawal nañu Diofior arrondissement dawal nañ Lat Fatim Anta Ndiaye wante ba léegi nga xamante ne si moom moo génn moom mooy Moubarak El Capo nag mu ngi daw xel yu rëy ko El Capo mi ngi daw xel yu rëy waaye Moubarak ba léegi bañ na Moubarak mi ngi ci kanam lim leen jox nag bëri lim leen jox bëri na Cheikh Wade Moubarak lim leen jox bëri na trop. Moubarak lim leen jox bëri na mu ngi doon di tourner 200 mètres bi dox na leen 3 longueurs deuxième position nekk nga xam ne moo di El Capo bu Omar Ba doomu Honor NB la waaye nga xam ne moo di troisième position mooy nga xam ne moo di Linguère Tening quatrième position nekk nga xam ne moo di Lat Fatim Moubarak mi ngi noonu di ñëw di tekki si ndeysaan 200 mètres bi nar na métti Las Palmas Moubarak mi ngi noonu di ñëw moo ne en première position. Moubarak raw na première ngañ mu ndaw moom moo ko war deuxième El Capo troisième Lat Fatim quatrième Ndeye Fama Der oh là là quatrième Ndeye Fama Der cinquième Linguère Tening sixième Diofior laaw mooy septième moo mujjee tekk si 2 minutes 20 secondes Moubarak moom raw na première Moubarak moo raw première elle a fait de bout à bout oh là là 1650 mètres lañ daw Moubarak génn ba teer mu nekk loo xamante ne loo am solo la King Charlemagne nag moom mooy baayam ba léegi mu ngi koy tante ñu li fës baax a baax nga xamante ni mooy Tidiane li fës sama père bu baax a baax Babacar Mar sama père a ngi nii jëlee ma sama père maa ngi koy fës bu baax a baax ndeysaan kii moo indi xare ci réew mi moo indi Moubarak ci réew mi ba léegi bàyyiwul waaye tey dañu ma woon Las Palmas man ko Moubarak tey day raw fas yi man ko loolu nga gis mun ma damay génn ba teer waaye dam ko waxee woon noonu la amee. gis nañ li nga xamante ni moom la naaru góor yi dawee ba tey Moubarak gis nañ distance bi kenn mësu ko teera mën na ci daan raw na ci 300 tey moom lañ ñëpp bàyyi woon xel favori tey ñu wan distance 1650 mètres mu di raw tey soo ma doon wax ci loolu papa lan nga may wax. waaw tey Moubarak li nga xam ne wane na ko ci grand place yi doon nañu wax ne fas bi dañ koy dóor mu génn fas wi semaine bële passé la changé jockey te xam nga buñ ngañ Demba Dieng jockey la boo xam ne jockey bu expérimenté la moo tax bi ñu nee changé nañ jockey ñu ne 1650 mètres lay raw ma xam ne bu xëyee benn bëñ la dañ koy dóor mu génn ci kanam te dañ ko dóor mu génn ci kanam muy jàpp fas bu ñëw mu bàyyi la ci ginnaaw ba raw ci temps wu 2 minutes 20 secondes sur 1650 mètres kon tey mooy première réalisation fas boobu nga xam ne mooy Moubarak bokk écurie Waalo bu les frères Ndiouk. waaw xam nga fas des fois mu sàcc la fas des fois mu sàcc la mun naa sàcc diisaay loolu yëpp mun naa nekk waaye bu dawee ci diisaay boobu am ci place ci semaine boobu bu jeexantu ko bu déwénee ba ci toppatee la muy daw day daal gën la mu dawoon ndax booba day fekk dara dekkatul ci biir bi loolu tey boo xoolee Moubarak ni mu ñëwee tey ak forme bi mu indi tey bu fekkee ne la xam nga course xam nga fas war ngaa xam ne fas ku ko raw tey boo léegee mu raw la. Moubarak amul distance bu baaxul ci moom ndax daw na ci 4 ans 3 ans ñetti at daw na ci open daw na ci grand chef de l'État ci 2650 mètres te da koo marchandé open bi mooy 4e da koo marchandé kon ku marchandé 2650 mètres kay kon 1650 mètres war naa jaaxal.
ki nga xamante ne si moom la ne woon noonu nag moom mooy numéro 4 nekk nga xamante ne moom mooy Galaaj le fils de Kiss Andol Serli formidable rakku rafet njort moo nekk nii rakku ne leen ka rakku tasul yaakaar numéro 7 nag moom mooy Laurado le fils de Soleil de Minuit John Quart Sada Joel no zone danseur jamono topp ko ñoom ñaar ñoo bokk benn baay bokkoon benn écrit wante jamono après dafa ñëw écrit réuni professeur Sakhir Thiam numéro 1 mooy Taxwa le fils de Pirwil Dreamwil Sada Joel no zone danseur papa ñing nag moom moo ko war doomi Jolof ji papa yi Ablaye Sarr papa yi laay ñing ndeysaan sama doomu nday laay maa ngi koy nuyu baax a baax borom écrit réuni waaye Taxwa moo nekk noonu Daaru Saam a ngi noonu tey Saliou Gueye moom moo ko war Daaru Saam nag raw na Grand Prix Renaissance Louga loo ngi nii kër Margo Mala ñaan tey daa ñuul kuk ndeysaan Louga loo Bermeco mooy baayam docteur Fon Chris S Roberto Xaltoro Centro Real Ingenieur ko Faros xacc bi moom mooy docteur Dia Xarañ le pic Balingari Sada Joel no zone danseur la ilaha illallah Alpha Ndiaye ngi nii Mamad Dieye moom moo ko war kii moo doon saay-saay kii moo doon rek nga xamante ne si moom mooy Mamad Dieye ngi noonu Alpha Ndiaye moo doon saay-saay Alpha Ndiaye mi tabara mooy yaayam la woon di Sasaña mooy baayam Alceri Serkiriki Sarpa Ata natif danseur kii moo doon dorobe ndeysaan Alpha Ndiaye Mamad Dieye moo ko war le fils de Keba yi animateur magu moo Dieye mu nekk loo xamante ne su am solo dimanche moo rawoon première 2200 mètres tey muy raw 1650 mètres doon saay-saay kii moo doon dorobe kii moo doon baro kii mooy Alpha Ndiaye kii yaay mooy tabara setu caat setu diriyanke Mamad Dieye moo ko war le fils de Keba Dieye animateur magu moo Dieye ndeysaan Omar Bawo ngi noonu ndeysaan Omar Bawo le fils de Garouza dan xil danseur dan zig no zone danseur Fallou Diop moom moo ko war borom Grand Prix chef de l'État 2019 2022 Omar Bawo moo nekk noonu tey 1650 mètres la ñuy daw mu nekk course boo xam ne course bu gaaw lay doon Miss Yacine moo génn le fils de Kelfou tel quel akarat la bis ted moo Ndiaye Gadiaga moo ko war jockey bi war Sénégal 6 mois war Europe 6 mois Miss Yacine nag moom day mel ni doomam daw na ci groupe C waaw parce que moom ki nga xamante ne si la bokkal mooy la Grande Royale wante ki daw si ci C mooy 10 ans moom yaay la si moom mu nekk loo xamante ne lu am solo la fas yaa ngi noonu jëm sa box ba Cheikh Wade 11 partant lan ci diggante Taxwa ak nga xamante ne si mooy Daaru Saam jamono Galaaj Miss Yacine Alpha Ndiaye Laurado Omar Bawo Louga loo baax de ak docteur Dia Xarañ le plus de grand caméraman waaye jóg nañu ay gars yi jógandoo nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu Taxwa moom moo ñëw ànd ak nga xamante ne si moom mooy Alpha Ndiaye mi bañoon a dugg ak ki nga xamante ne si mooy Omar Bawo ak ki nga xamante ne si moom mooy baax de wante Alpha Ndiaye génn na deuxième position baax de troisième position Omar Bawo quatrième position Galaaj wante docteur Dia Xarañ moo jiital fas yi waaye ba léegi Alpha Ndiaye moom moo génn Cheikh Wade Alpha Ndiaye ba léegi moo génn ki nga xam ne moo jiital fas yi mooy ki nga xam ne moo di Louga mu ne en deuxième position ki nga xam ne moo ne première position di ki nga xam ne moo di Alpha Ndiaye Galaaj Alpha Ndiaye génn na ba léegi moo ñëkk ci kanam def na lim defoon keroog en deuxième position Galaaj en troisième position gis naa fa Laurado gis naa ko ak Omar Bawo waaye ba léegi Alpha Ndiaye mi ngi ci kanam en deuxième position Galaaj. jërëjëf ko sa peex Alpha Ndiaye moo génn wante Galaaj ñoo ni ko nan dem dimanche passé li la defoon tey nag Galaaj dafa teel a dëggal boppam Taxwa daw ci aras bi jamono di daw ci aras bi Laurado daw ci aras bi wante ba léegi nga xamante ne si moom moo génn mooy Alpha Ndiaye surtout caat ak diryanke tournal professeur Sakhir Thiam waaye dawal nañu Taxwa dawal nañu Laurado dawal nañu jamono wante ba léegi Alpha Ndiaye moom moo génn Cheikh Wade ba léegi Alpha Ndiaye moo génn waaye maa ngi gis jamono ñu dawal ku lu bëri mu ñëw ci kaw Alpha Ndiaye maa ngi seen ka xam ne moo di Taxwa ñu dawal ku lu bëri moom tamit mu dal seen kaw ñoom ñëpp maa ngi seen Louga loo dawal nañ ko lu bëri Omar Ba dawal nañ ko attention jamono
attention jamono ba léegi ki nga xam ne moo génn moo di ki nga xamante ne si moo di Alpha Ndiaye Momar Dieye moo ko war donc Kéba Dieye animateur la ba léegi ki nga xam ne moo génn moo di Alpha Ndiaye deuxième position nekk jamono Las Palmas. oh là là Laurado jàpp na Alpha Ndiaye wante jamono moo ngi daw lu bari Laurado solo de minuit jon ko Sada Joel no zone danseur troisième position Alpha Ndiaye Lewondi Sosoña Altieri Sesriki Serpent alternative danseur troisième position jamono moom tamit solo de minuit jon ko Sada Joel no zone danseur ko sa peex Laurado moo génn ñoo lañu wàccaale Laurado moo génn mi ngi noon ci suuf Laurado mi ngi noon di ñëw ak Alpha Ndiaye jamono Laurado Alpha Ndiaye jamono Laurado Alpha Ndiaye Laurado attention jamono diggante Laurado ak jamono Alpha Ndiaye dañoo en danse tableau bi waaye résultat yi VAR am na kenn du ko joxe dañuy xaar ñu dem VAR dañu seen doom Kosa Mbaye peex lii la leen indi chaque dimanche àndante ko seen émission bu mag boo nga xam ne émission jaabal waaye lii ngeen gis mooy naaru góor yi daw nañu ba tey waaye maa ngi taxaw sama xarit sama doomu ndey Las Palmas tey Las looy tàggatoo. waaw Kosa peex xanaa di leen jox di daje rek ba dimanche incha allah comme que si weeru koor la nekk nañ bàyyi gars yi ndogg ji rek ba dimanche buñ korité ba ñëw ñu indi yeneen yu bees. buñ korité ba ñëw ñu indi yeneen yu bees fii laa leen tàggoo ba dimanche ak jàmm yàlla nu yàlla may korité ak jàmm ak salaam.